عالما أن التذلل عند بابك ينفع يا من يرى ما بطبيعي ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وجعلت معتمدي عليك توكلا أبسطك في سائل نتضرع يا من يرى ما بطبيعي ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يتشفع وبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يتشفع وبحق من أحببته وبعثته cant war nañu. nee fa tabaarakallaahu kon daal cant war nañu. ci waxtu wu nekk. nee nag ci waxtu wu ne. ci jamono bu nekk. nee ci jamono bu nekkit. yàlla buur bu baax la. nee tabaarakallaahu borom bi subhaanahu wa taala buur bu baax la. néew nañu doole naam. nee ñun ñii kat néew nañu doole naam. waaye suñu mbir itteel na yàlla. waaye suñuy mbir itteel na yàlla de. ndax moom mi bind. ndax moom mi bind. kenn du wax ne yàlla bi muy bind sonn na. kenn du wax ni yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi muy bind sonn na. loolu doomu aadama lay dab. waaye loolu doomu aadama lay dab waaye du dal yàlla. waaye ku settantal. waaye ku settantal. maraaxila xalqil insaani. maraaxila xalqil insaani. wa takwiinihi. wa takwiinihi. min marxalatin ila uxra. min marxalatin ila uxra. ba bind gi mat. ba bind gi mat. ci ruuxu mu biiru jigéen. ci ruuxu mu biiru jigéen. ba bi doomu aadama di génn. ba bi doomu aadama di génn. nekk basharan sawiyan. nekk basharan sawiyan. di weeweewi. di weeweewi. di namp ci weenu yaayam. di namp ci weenu yaayam. ba keroog muy mën a raam. ba keroog muy mën a raam. di jàppandu ndànk. di jàppandu ndànk. bay dox di daanu. bay dox di daanu. ba dox ba dëgër. ba dox ba dëgër. mbokk yi yàlla fawul de. ah mbokk yi yàlla fawul de. fu rëy la jaar ak ñun. nee fu rëy la borom bi jaar ak ñun. kon ñun li ñu war. nee fa tabaarakallahu kon nun li nu war. moo di tajdiidu shukri. moo di tajdiidu shukri. walhamdi. walhamdi. walmadxi. walmadxi. wassanaa'i. wassanaa'i. lillahi subhanahu wa taala. lillahi subhanahu wa taala. fii kulli waqtin. fii kulli waqtin nag. min awqaati umrina. min awqaati umrina. wa fii kulli laxdatin. wa fii kulli laxdatin. min laxazaati xayaatina. min laxazaati xayaatina. alxaasati wal aam. alxaasati wal aam. kon mbokk yi ñi ngi sant yàlla. nee fa tabaarakallahu kon mbokk yi ñi ngi sant yàlla. am na ku bëgg a wax te mënta wax. nee am na jëmm joo xam ni bëgg naa wax waaye mënta wax de. am na kok. am na ko it mi ngi tëdd. mi ngi tëdd. ay masque lañ ko tegal. ay masque lañ ko tegal. bu ñu koy dindi. bu ñu koy dindi. muy wuy ji borom. muy wuy ji borom bi subhaanahu wa taala. nii. ñun kat fa tabaarakallahu ñu ngi nii. oxygène baa ngi nii. oxygène baa ngi nii. ne yambulang. ñi yambalang. ñun ñëpp a ngi noyyi. fa tabaarakallahu ñun ñëpp ñu àndandoo di noyyi. kuñ ci téye woon sa noyyi. kuñ ci téye woon sa noyyi. ñetti seconde. ñetti seconde. ñeent. juróom. léegi nga ñàkk sa léegi nga daal di ñàkk sa ruux. kon alhamdulilah. kon alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil waahibi niami. alhamdulillahi rabbil waahibi niami. ñu ngi sant yàlla. ne ñi ngi sant yàlla. di leen nuyu bu baax a baax. di leen nuyu it bu baax a baax a baax a baax. ahlu Tiwaawan. ne ahlu Tiwaawan. fédération bi. fédération bi. daayira yi. daayira yi. soppe yi. soppe yi. am di jàmm yi. am di jàmm yi. mag ñu baax ñi nga xam ne. mag ñu baax ñi nga xam ni. ñoo nekkoo nag. ñoo nekkoo nag. Mawlana Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib Sy. Mawlana Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib Sy. radiyallahu anhu. radiyallahu anhu. di wettilente ak moom. di wettalente nag ak moom. ci mission bi ko yàlla gàlloon fii ci Gambia. ci mission bi ko yàlla gàlloon fii ci Gambia. ba muy door a tàmbali sewoon na. ba muy door a tàmbali ne sewoon na de. waaye daje bii. waaye fa tabaarakallahu daje bii. meññeent la. meññeent la. ci garab gi mu fi doon jëmbat. ci garab gi mu fi doon jëmbat moom maam Habib. te moo di wooteel yàlla. te moo di nag wooteel yàlla. yar nit ñi. yar nit ñi. jubbanti leen. jubbanti nit ñi. tuubal leen. tuubal leen. dugal leen ci diine dugal leen ci biir diine lislaam.
ndax loolu jarul sant. ne fa tabarakallahu ndax loolii jarul a sant ah kay. alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop. ne alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop. radiyallahu anhu. radiyallahu anhu. moo daan wax ne jamonoy wut. ne moo daan wax ni jamonoy wut. ak jamonoy am bokkul. ak jamonoy am bokkuñu. njëlbeen dafay sew. njëlbeen dafay sew. yow nag da ngay ñëw fekk lépp sotti. waaye yow nag da ngay ñëw fekk lépp tabarakallahu sotti. nga defe ne ni mu yomb gi nga fi fekk. nga defe ni yomb gii nga fi fekk kat. noonu la tàmbalee woon. noonu la yombee woon ca njëlbeen ga. déedéet. jafe woon na de. jafe woon na lool. waaye ñi mu tegu woon ci seen. waaye ñi mu tege woon ci seeni loxo. dañoo xam li ñu yanu lan la. dañoo amoon yitte xam li ñu yanu lu mu doon. mu metti. mu metti. ñu dër. ñu dër. taxaw muñ. ba yàlla fekk si leen. ba yàlla fekk si leen. loolu moo indi résultat. ne fa tabarakallahu loolu moo indi tey résultat bii. kon mbokk yi. ne kon mbokk yi. ci làmmiñu suñu kilifa gi ñu àndal. ne fa tabarakallahu ci làmmiñu suñu kilifa gii ñu àndal. muy sëriñ maam Ousmane si Mouhamadul Habib. muy sëriñ maam Ousmane si Mouhamadul Habib. nga xam ne yàgg naa wax ne ñun ñëpp amel nañ ko ñaan. nga xam ni moom mi yàgg naa wax ni ñun ñëpp amel nañ ko ñaan. ndax dafa yanul ay magam. ndax fa tabarakallahu moom mii dafa yanul ay magam. yanul maamam. yanulit maamam. yanul ay baayam. yanul ay baayam. macha allah. macha allah. yàlla yàlla laf cat. ne yàlla na yàlla laf cat. yanul ay rakkam. ne yanulit ay rakkam. ak i jarbaatam. ak i jarbaatam. ak ñun njaboot gi yëpp ak nag. fa tabarakallahu ñun njaboot gi yëpp nag. far boppam. ne daal di far boppam nag. taxaw rek. ci lépp lu mu war a taxawee. ci lépp nag lu mu war a taxawee. ci fulla. ci fulla nag. ak fayda. ak fayda. ak xam li mu yanu ak lan la. xam nag li mu yanu lu mu doon. sëriñ bi boole ñu ak moom. ne fa tabaarakallahu sëriñ bi boole ñu ak moom. muy sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. muy sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. mi nga xam ne. mi nga xam ni. ñi fi toog ñëpp. fa tabaarakallahu ñun ñi fi toog ñëpp. ak ñi fi toogul. ak ñi fi toogul. waxuma la sax Sénégal bi. waxuma la sax Sénégal bi. waaye adduna bi yëpp. waaye adduna bi yëpp. amel nañ ko cofeel. amel nañ ko cofeel. amel nañ ko njukkal. amel nañ ko njukkal. amel nañ ko ñaan. amel nañ ko itam ñaan. ci taxawaayam. ci taxawaayam. ci kër maamam. ci kër maamam. ak diine ji yëpp. ak diine ji yëpp nag. ak tariqa bi. ak tariqa bi. ak mbokk gi. ak mbokk gi. mu seq ko rakkam. ne mu seq ko nag ak rakkam. Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz. ñu bokk ndonoli. nee ñu bokk ndonoli. di ko taxaw. di ko taxawu. ñuy suñuy kilifa. ñuy suñuy kilifa. di suñuy sëriñ. di suñuy sëriñ. shariatan. shariatan. xaqiqatan. xaqiqatan. wa tariqatan. wa tariqatan. wa xaqiqata xaqiqatin. wa xaqiqata xaqiqatin. ci wàll yëpp. ci wàll yëpp nag. ñu yilif ñu. mu yilif ñu. yal na leen yàlla bàyyi. yàlla na leen yàlla bàyyi ci suñu kanam. damay faral di dégg Cheikh El Hadj Malick Maodo di wax. ne dafay faral di dégg Cheikh El Hadj Malick si Maodo di wax ni. nit dafay ñaanal kilifaam. nit dafa di ñaanal kilifaam. kilifa dana boof ci ay xal. ne kilifa kat dina boof ci ay xal. mu di ko lakk. mu di ko lakk. ruus naa ñuutlu. ruus naa ñuutlu. ba njaboot di ko yëg. ba njaboot di ko yëg. waxantuma la ak di ko jàmbat. waxantumaak nag di ko jàmbat. kon ñu ñaanal leen. kon fa tabarakallahu ñu ñaanal leen. kilifa dafa baax. ne kilifa dafa baax de. daf lay yanul lu bari. daf lay yanul lu bari lool. te yow doo ci xam dara. te yow doo ci xam dara. kon ñu ñaanal leen. ne kon ñu ñaanal leen. ñaanal seen rak Serigne Babacar Abdoul Aziz. ñaanal seen rakkit Serigne Babacar si Abdoul Aziz. ak i rakkam. ak i rakkam nag. ak suñu kilifa yëpp. ak suñu kilifa yëpp. ñu bàyyi koo Tiwaawan. ne ñu bàyyi koo Tiwaawan. Chérif Sidi Ahmed At-Tijani. ne Chérif Sidi Ahmed At-Tijani. ku ci nekk xam na ne yoon wii moo ko daan jiite. ku ci nekk ci ñun xam na ni yoon wii moo ko daan jiite. ñu ànd ak Serigne Babacar Mouhamadul Habib. ñu ànd ak Serigne Babacar Mouhamadul Habib. ak ñun ñëpp. ak ñun ñëpp. ak mag ñu baax ñi nga xam ne. ak mag ñu baax ñi nga xam ni nag. ñi ngi ci délégation. ñi ngi ci délégation bi. daan gunge Serigne bi. daan gunge nag Serigne bi. ñoom ñëpp ñëw nañu. ñoom ñëpp fa tabaarakallahu ñëw nañu. Alxaaji Mbay Ñang. ñoom Alxaaji Mbay Ñang. Alxaaji Mansour Seck. Xaaji Mansour Seck. Alxaaji Badara Seck. Xaaji Badara Seck. Alxaaji Mansour Diop. Alxaaji Mansour Diop. Alxaaji Alioune Sy. Alxaaji Alioune Sy. Alxaaji Assane Diagne. Alxaaji Assane Diagne. mi ngi nii toog. Alfada ne mi ngi nii toog.
alxaaji mooy xaaji Badara Seck. Badara Seck alxaaji Badara Seck mooy albada. alxaaji Babacar Ndoye. alxaaji Babacar Ndoye. wuutu fi délégation bi daan bàyyi ko France. wuutu fi nag délégation bi daan bàyyi ko France. kenn desul. kenn fa tabaarakallahu desul. mag ñëpp ñëw nañu. mag ñëpp tabaarakallahu ñëw nañu. ànd ak alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye. ànd ak alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye. ak njabootam gi mu àndal yëpp. fa tabaarakallahu ak njabootam gi mu àndal yëpp. su ma ci tuddee papa Abdoul Aziz Mbaye. ne su ci tuddee papa Abdoul Aziz Mbaye bii. ñëpp dugg nañ ci fa tabaarakallahu ñëpp dugg nañ ci biir. ànd ak presse bi. ànd ak nag presse bi. mu di Asfiyahi TV. mu di Asfiyahi TV. Mourchid TV. Mourchid TV. Malikiya TV. Malikiya TV. Sodiprom TV. Sodiprom TV. RTS. RTS. kenn Al Miftah. Al Miftah. TV. chaîne yëpp a ngi. chaîne yëpp fa tabaarakallahu ñu ngi fi. di chaîne yu aju ci kër gi. ne di chaîne yu aju nag ci kër gi. waaye terewul ñu sant leen gërëm leen. waaye terewul nag ñu sant leen gërëm leen. Cheikh Abdoul Aziz di ko dégg muy wax fekke muy jëf te bokkuñu ah ñun fekkewuñu gisuñu ko gis waaye dañoo daje ki yàlla wax mu wax ñu gëm xam ngeen kan la cheikhul machaayixi alladi taallama min qibali rabbihi fa saara aaliman xamoo leen ko mooy Seydul Xaaji Malik Maodo bu jàngoon li gaa yi jàng rek yam ci li gaa yi jàng xam li gaa yi xam kese duñ jaral lim ñu jaral ndax ñi ko doon jàngalañ ci réew ma te kenn topp leen nim na ñu toppee Maodo kon am na lu xew albarakatu kawnu xayrillaahi fi cheyin inchaa fi jinsin fi rajulin fi shashin fi shajarin aw fi xajarin gis nga barkeelu ko koy bañ ah covid bi mu fi xewee boroom covid bu la nuyoo sax nga raxasu ndax daa am virus ku yàlla barkeel jëmmam bu la laalee boo ko diwoo barkeel ndax barke gi yàlla def ci moom kawnu xayrillaahi fii shay'in bi ñu lalee mbalaan mi fii ci Bakaw sama xel dafa dem ci la maam Maodo jàngale Abdoul Aziz wa zaara zullun bul way wa zaara xusnun qurayshan maa yadunnuna anna lamra zul wazami bi Seydul Xaaji Malik feeña ci jamono di jàngale di gindee di defare di yóbbu ba ñu yóbboon yëpp tubaab ba dar ko gëmul woon ni moom tubaab ba annal amra naka li Seydul Xaaji Malik di liggéey zul wazami dina law ba egsi ci Gambia maa yadunnuna annal amra naka naasirul xaqi bil xaqi zul wazami sëñ Habib si ibnu Seydul Xaaji Malik dina ko lal fii ci Banjul ñu laal mbalaan mi di dikar baatu laa ilaha illa allah wax nañ ko ba mu jeex déggoo ci alaaji Malik déggoo ci Cheikhu Tidiane kenn rek lañ doon bàkk mooy laa ilaha illa allah chance la nag am na koo xam ni moo la gën a dégg arab ëpp la kàttan gën laa fasaxa waaye amul sensu wax baatu laa ilaha illa allah waaye gis nga baatu laa ilaaha illallaah sëñ Babacar li muy neex neex di yàgg-yàgg sa gémmin fi ak boole woo ci muhammadun rasulullahi yàlla nanguwul moo tax ñu war a nafar xam ne ñun yonent bi lañu yàlla booleel diine yàlla ji kenn mënu cee génne njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. diine yàlla ji kenn mënu cee génne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom la yàlla jox alhidaaya teg ko ci loo xam ni in tutiuhu tahtadu in charte yàlla jawaab ji mooy tahtadu in tutiuhu bu ngeen ko toppee taaliman wa tarbiyatan wa irshaadan tahtadu bi hidayati
bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem ca njàngale yonent bi li ci ëpp solo mooy lan jikko te jikko lu mu baax baax te boole woo ci laa ilaha illallah yàlla nanguwul ki baax mooy ki baax ci yàlla lu baydu dafa wax ni yonent bi ko wax asdaqu kalimatin qaalaha al arabu kalimatu lubayd kullu shay'in ma xalallaha batilun waaye asdaqu kalimatin qaalaha olof diw dafa baax ak man xam nga diw dafa baax ci yow la baax li nga gis ci moom ci mbaax mën na am baax ko ci kee waaye mbaax yooyu bi ngeen dajalee baax bi baax mooy baax bi yàlla baaxal mooy baax bi Seydina Muhammad baaxal ndax mbaaxuk Seydina Muhammad mooy validé bépp baax yàlla moomu nag moom moo waxal boppam lii may bëgg a wax Abdul Aziz yéeguloo ni am na ñuy weddi ni yonent bi demul rañaani ay jullit lañ kañ ñu ne waaye boo nafaree alquran ku la bëgg a gëmloo ni riñaan gi ci gént la xamul lu xew nettali gént lu jar bàkku subhaana ah bu doon olof danaan ëskay ëppatalaw tudd naa màggug ëllësi ba léegi yàlla tuddagul boppam borom bayaan nee na wasilatan in gayruha lan yu'lama wa an yuqarrara wa an yufaxama ëllësi yu tafxim ismu mawsul la lu tax li ngir màggal aji jëf ji ngir jëf ji asra bi abdihi idaafata tashrifiya adaafa allahu abdahu bi zaatihi tashrifan li abdihi asra bi abdihi yàlla mu ni man mi am qudratu am kattanu def ak dindi asra maarañaane bi abdihi ci sama jaam bii laylan xoolal Haj Malik laylan la wax alquran dafa sew de laylan guddi la tudd waaye du guddi gi yëpp ndax wakkaana lahu qabla alqutaasi xufuulu maanaam bëri na ko gàgg ci biir alquran Seydou Hadji Malick galee gàggan ci li muy wax ak yonent bi bu nekkee yaa ngi seetlu nag ndax yàlla daf ne asra bi abdi laylan man maa rañaan sama jaam bi guddi moo doon mu ne guddi gi jeexul wa kaana lahu qabla al qutaasi xufuulu balaa fajar di jot Moustapha ñëw na kon Moustapha bi muy ñëw ci guddi gi la ñëw fii baabi tasmiyatul kulli fii baabi tasmiyatil kulli bi iradatil juz'i lekk naa ginaar gi te dënn ba rek nga laal kon lan nga def da ngaa tudd lépp jublu ci lenn boroom xam-xam yu ni isra bi yonent bi dem na dikkaat 3 heures de temps miqdaaru ghaybihi la dal isra'i salaasu saatin la dal ulama yi déglul yàlla mu ni man maa rañaane Seydina Muhammad lu waral loolu li nuriyahu gis nga yàlla wan yonent bi lim koy wan bu nekkoon loolu rek moo yitte ji jarul déplacé wu déedéet ndax moom mi am qudratu yóbbu yonent bi ca yëf ya am na qudratu indi yëf yi ci yonent bi déggoo loolu li nuriyahu min ayatina tawhid la de du lépp de gis nga min ji ak wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa min alqur'ani jooj ñaari min yi borom téere yi bind nañ ci lu ne waaw ndax wa nunazzilu min alqur'ani
min alqur'ani ma huwa alqaadi Jaañ jërëjëf xoolal min alqur'ani ñeen ñi dañ ñi min jooju boo demee min kulli suratin faida téere boobu boo demee ñu nafar ko ñu ngi foofu min kulli suratin faida ñu ne ñu yàlla min ayatina wan nadu min alquran jooju fa ne min jooju tabaidi yàlla maanaam leen ni alquran mooy shifaun wa rahma ñu ni ko déedéet min jooju li bayaanil jinsi la kullul qur'ani shifaun kullul qur'ani hidayatun kullul qur'ani rahmatun mu ne alquran lépp saafara la am na ñoo xam ne nag seen feebar bi ñu feebaree saafara bi ñu leen war a saafara yàlla moo koy boole nitu yàlla mu dugal ko ci laboratoire tudde ko ab tariqa ñu koy sikkar ah cere ji fu mu jóge ci dugub ji mën ngaa taqale cere ji ak dugub ji ah tariqa bi fu mu jóge ci alquran da nga ko fekk ca tool yi ñun dugub fekk ko ci bool bi ni cere noonu rek la demee di cere nag am na cere yu garaaw nag ma wax leen ko nag cere yu yéeme ñoom jàllo xolal wax naa cere rek ku nekk wut nga sa ñeexu bopp tarixa yi nag ku nekk ak sa ñeex di lépp cere la rek ma dem laylan min al masjid al harami li nuriyahu min ayatina xolal moo doy waar innahu huwa samiu bi kalaamina albasiru bi zaatina ala Seydu Xaaj Maalik la koy firi wa fi l-israa qaalu qawlan gayra zi hazlin ra al mawla gayra hazlin la gaa yi way de yaakaar naa ah moo dafa jëfandikoo lu ñuy wax ijaaz ala xasfi sifa awil mudaafi ilayhi dafay am ci waxu arab aw ala xasfi sifa wa kaana waraahum malikun yaxuzu kulla safinatin xasban munabbu saalihin ah bu nekkoon yaxuzu kulla safinatin xasban kon amul kon jarul mu koy jarul ko jaratu an yuibaha du jar mu koy yàq wala mu koy ayibal ngir ñu bañ koo nangu comme que bu fa jaar bu baax mu nangu muy bañ a nangu bu baax bu rafet moo tax mu bëtt ko yaa ngi dégg góor gi xaaloo xawlan si xayra zi hazlin lu ñu wax si mu ni ra al mawla ku yàlla woon nga gis di ah li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu bi kalaamina albasiru bi dhatina ndax Seydina Muhammad li nuriyahu min ayatina innahu samiu albasir wa laqad raa min ayati rabbihi alkubra xam nga lu tax yonent bi mën a gis al ayatul kubra ndax yonent bi mooy ayatul kubra moom yonent bi ala ayatul uzma mooy yonent bi ay al ayatul kubra mooy mujizaat ya ay kéemtaan yàlla woon Seydina Muhammad kon raa al ayatu al ayata kon ar ru'yatu ayatun wal ra'i ayatun wal iraatu ayatun mu ne qala wa laqad raa min ayati rabbihi al ayata al kubra waaw yàlla nettali boppam wax ju demee nii wax ju dem ba daanu ñu ni yonent bi da doon gént wala demul woon isra moo doon mu ni wuute bi ngeen di wuute ci téere bi kaay leen ma gàgganti leen ci xilaasu zahab wa dhaaka fi yaxasin isral manami jëlin wa dhaaka bi yàlla nettali boppam fi yaxasin yonent bi nelawul waaye isral manami nag li nga xam ne da ko doon gént ci ginnaaw nelaw jëlin fukk la fanweer la ak ñett nga bëgg a werante Maodo mu ni jarul werante ab jàngkat du werante day wuti ay téere faraja julla kit jilla kut bi himi wala julla kut bi himi kon suñu dugub ji di suñu cere ji di tariqatu tijaaniya
déglul maam Xaadima Jaxate Kala moom moo toog ba yàgg ci xam-xamam wa man lii bi cheikhin laa yudaamu muriduhu wa man lii bi cheikhin aalimin di maarifin sarayaatuhu tahdil murida fa yahtadi wa man lii bi cheikhin di wër ba mu jeex muy bëgg a njibbi mu ni talabtu fa jitu nnaasa min kulli mawtinin wajultu l arda min kulli fadfadi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dawru bi hada wa yuladi wa hal yakmulu l awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbasi najli muhammadi waaw mu ni man daal bi ma jekkoo xam-xam di seet ku ma yóbbu ci yàlla xool naa ba tay yi gisuma ko ma attan waaw waaw ndekete bi nga jàngee ba noppi am xam-xam ba noppi fer ijji ba noppi am na foo war a dem koo xamul yoon wu mënu laa yóbbu Haj Malick gis nga werante wu bëri wi gaa yi tal nii ñàkk ku leen yóbbu leen bàyyi ci yoon wi de waaw yow léegi bi ngay wasifa nawaddu alayha bin nawajisi ah ku am loo sàqami doo ŋaang boo ŋaangee day tuuru ñun nag li ñu yor na addu alayha fi lañ ko def mislama bi qaala fil isaay nadratu hashim yonente bee ko dénkaane mam qaadi mu ni wahal yakmulul awsaafu kii mën naa am tika dege ca la yam nag teewul bi mu yor baax kii am gerte kii am dugub kii am cere teewul bi mu yor baax na kii am na suukar bi mu yor baax na waaye Cheikhuna Tidiane moo yore mbuuraake da ngay muut rek maa la ko wax mbuuraake da ngay muut rek ku yor loo muut nag war nga ni muut ah fa daayiratul ihaatati Maodo nee na man xawaaha alayhi sabru saabirika alkiraami alaaji Mansuur ni ida alkalbu lam yudika illa min nabxihi fa dahu ila yawmi alqiyamati yambaxu ndax gis nga nekku Cheikhuna Tidiane waaja xanaa xamuloo ni ñi weddi waaj ñooy wane waaji di ñooy wane waaji di yonent bi bu ñëwoon ñëpp dëggal ko alquran bu ñëw du toll nii yonent bi bu ñëwoon ñëpp dëggal ko bu alquran di ñëw du toll nii moom allazina kafaru munafiquuna ñooñu werante bi ñu weddee tax Cheikhu Tidiane yi bi mu ñëwee bu ñëwoon ñëpp dëggal ko dinañ weddi li ñu wax parce que newoon nañu an yakuna mubtalan bil inkaari xatmu Tidiane yi ki nga xam ni moo war a nekk xaatimul awliyaa yi yakunu mubtalan bil inkaari waaw lamma kaana ahmadu Tidiane mubtalan bil inkaari xaqaqa ma qaalu fi xaatimil awliyaa yi bi cheikhu ñëwee gaa yi gënoon a garaaw di ko weddi ci la ñu xam ni kii mooy waaji ndax boo demee ci téere boobu yaakaar naa ni fàtt naa tur téere ba waaye daal ma ngay wax ni Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu li tax ay mbirum doy waar mooy nattuwaay moo tax Maam Alaaji Maalik wax na ko ci Faakiha hal indaka sanjatu yaa muntaqidu waaw ndax balance bi nga mën a nattee li nga mën a natt fa Cheikhuna Tidiane nekk ak fa ngay natt daa bokkul Imaam Ghazali nee na rubba mahjubin wa hijaabu ilmuhu muub jërëjëf si xayra Ghazali nee na rubba mahjubin wa hijaabuhu ilmuhu bëri na ku demul la nga xam moo la cee dem ñu ko lu tax mu ni parce que da ngay natt li ngay gis ci li nga xam te xamoo lépp wa ma utitum min al ilmi illa qalilan waaw comme que loo xam ne nag qalilan la te kasiru na ñoo ko bokk ku nekk la nga cee am aqallul qalil lay doon lu tuuti ñu bëri bokk ko ñu séddee leen ca ku nekk la nga yor sax matul lu tuuti lu gën a tuuti nga yor lu gën a tuuti moom nga yor
te lii xew yëpp nag ci li nga xam nga koy tënk moo tax jamono ji réew mi yàlla mag yàlla ñu leen yàlla fayal Babacar dafa am benn groupe bu fi nekkoon taluñu lu dul mag ñi moo tax ahlu tasawuf ñoo gën a sonn ci jamono ndax front yi ñu attaqué moo bëri ku attaqué alquran attaqué nga tasawuf ku attaqué sunna attaqué nga tasawuf ndax ñaar ñooñu ñoo jur tasawuf ku tooñ sa baay kañ xanaa tooñ na la ah alquran yu ne yi ci jamono ñi nga xam ne alquran rek lañ considéré ñooñu seen problème ci alquran la yam waa sunna doon dal ci kaw mag ñi am kuy dal ci ñoom ñu am na ñaari guerre ñoo ngi leen di guerre fii ñu ñuy guerre fii ñun waa tasawuf nag ñëpp ñun la ñuy geeral ndax yàlla bi alquran ñëwee nekk benn bâtiment wala mu nekk benn tool sunna rasulillahi moo ko ñag ahlu tasawuf ñooy garde sunna di garde alquran xoolal ibnu nasir borom niilul amaan yi borom daaliya ba muy tàgg sëriñam mu ni xaysul wara cheikhu ibnu nasir alladi nasara al ilahu bigi shariata ahmadi fakasa alhaqiqata bi shariati fajtala xasna tarfulu fi sufufi l abrudi ba alaaji Malick Gueye tàgg Seydi Hadji Malick mu ni kasa moom Maodo alhaqiqata bi shariati ah fajtala nuuru shariati waadix al burhaani lii la na xaalis waay yéen a baax waay xoolal mu ni ngeen bàyyi xel li may wax tuuti rek gis nga alquran ak sunna ñooñu ñooy asharia waaye maam alaaj góor gi mu ni Seydi Hadji Malick kasa alhaqiqata bi shariati ndax am na koo xam ne li tax mu sànq ñi ci ginnaawam réer mooy dafa jël xaqiqa teg ko ci kanamu gaa yi te noppalu ci sharia bi nga sampee sharia ba mu dëgër moo tax Cheikh na Tidiane balaa ngaa werd da ngaa julli dégg nga loolu ku dul julli mënoo nekk taalibe Cheikh xam naa léegi mu jeex na ngeen baal ñu rek xoolal pour wan la sharia xaqiqa ni ko Seydul Xaaji Malick sàmmee ba jëfe ko noonu xoolal balaa laa daraa war ci tariqa bi dafa fekk nga nekk jullit dégg loolu ndax boo nekkul jullit amuloo benn jaamu yàlla boo mën a defal yàlla nangu neel benn Maodo fexe na ba qad alima kullu unaasin mashrabahum gis nga ku dëkk Gàmbi yàgg naan ndoxu Gàmbi boo demee Sénégal boo naanee seen ndox mi boo defu nag da ngay sot waaw loolu dëgg la wax naa la dëgg di oto day jël essence wala gasoil boo waanee ba jël benn oto nga def ci essence def ci gasoil boo cuqee du tàkk ah kon da ngay jàpp tariqa bi wala nga jàpp tariqa bee xaa loolu leer na qad alima kullu unaasin mashrabahum ndax li bëri na koo xam ne mandi na ca lam doon def ba jaawale sëriñam ak yàlla ah doos bi ñu la pikiir moo jaxale sa xel nga jaawale nuur rabbaniya ak nuurul mashiqati ak nuurul muhammadiya Maodo nag li mu njëkk a yittewoo mooy qad alima kullu unaasin mashrabahum képp ku bokk ci taalibe Seydi Hadji Malick fexe na ba nga xam ne yàlla mooy yàlla keneen du yàlla lu sa yaram tàng moom fi la Maodo dugal moom yàlla rek ngay wax
ah waaw ndax li indi problème bi yëpp bëri na ku jaawaloo ka nga dénk sa bopp moo la jaawale waaye du yow xad alima kullu unaasin mashrabahum moo da fexe na ba ñu xam ni Seydunaa Muhammad moom la yàlla yónni mooy xayrul alamina lu sa yaram tàng doo jël Cheikh Tidiane teg ci kanam Seydunaa Muhammad xad alima kullu unaasin mashrabahum moo da fexe na ba Cheikh Tidiane maqaama bi ko yàlla jox doo ko jox sa sëriñ fexe na itam lu wax ji bëri doo ne Cheikh Tidiane yonent la xad alima kullu unaasin mashrabahum ah waaw kay léegi nag bi waaridaat yu jógee ku nekk am fa nga am la ngay jëlee la nga yor fa nga koy jëlee mën ngaa bañ a xam ki la ko jox waaye sa baay mi jëre dépense bi xam na fa mu doon liggéey bañ fay ko fay weer wu dee xale bi lekk maalo bi ci kër gi xam nga fan la baayam jële dépense de ah waaw kay ki daan jox sa baay dépense bu téyee loxo bi nga xam ni baay am na ku ko daan jox mu lay jox ah xad alima kullu unaasin mashrabahum suñ Babacar mu ne innal manaahila dépense yëpp te mi min madaaya mu nga jóge ci banque Cheikh na Tidiane voilà innal manaahila dépense yëpp nit yàlla yëpp di ko jox seen njaboot te mi min madaaya wu banque bi ñu wax Cheikh na Tidiane moo koy distribué maa la ko في كل أمر بعد توبة وتوبة ah waaw mbokk yi Serigne Mame Makhtar Kébé nee na képp ku fi toog nañu lambal Alhaji Souleymane hadiya Cheikhul Tidiane yi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk na génnee ci poosam lambal ko hadiya Cheikhul Tidiane
bii def ko ci kullu qad alima kullu unaasin mashrabahum. ah sëriñ xanaa toll qad alima kullu unaasin qad alima kullu unaasin mashrabahum innal manaahila innal manaahila Babacar qad alima kullu unaasin mashrabahum bu nekk ak fi ngay dugal maa ngi dem ayca waasi innal manaahila waaw tahmi min mazaayaa min madaayaahu xam nga almaziyatu laa taqtadi al afdaliya li nga xam ni moom mooy al fuyudaatu rabbaniya di jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa jaar ci yonent yi bu ca jógee ci loxo kan lay dem ci Cheikhuna Tijaani doog a dem ci wëllu yi boobu nag mooy route nationale bi am na boo xam ne péage bi la Cheikhuna Tijaani Seyduna Muhammad bila waasitatin wala xaajidin min muhammadin li ahmada min ahmada li muhammadin waaye ñun nag ki ñu yàlla booleel mu ñuy naan dal li ñuy naan di ko jële ci Cheikhuna Tijaani maam Khalifa Niass laay laaj ba xam ñun fi ñuy naane baax na wala baaxul maam Khalifa nee na ki ñu yàlla booleel laa ay ba fii nee na yéen daal fi ngeen di naane yéen waa kër Maodo yii xool naa ko biir ak biti mos naa ko tàkkamtiku naa ko waaye laa ay ba amul microbe laa ay ba fii gi fi ngeen di naane wóor na laa ay ba fii gi fi ngeen di naane kenn du fa jaawale yàlla kenn laa ay ba laa ay ba fii gi fi ngeen ki ngeen àndal ko ànd ak moom doo jaawale yàlla kenn allahu failun abadan falyartafi al abdu mafulun bigi abadan falyantasib moo da mu ni gis nga yàlla moom def lay def lu ko neex lay def waaye maam alaaji maam Xalifa nee na laa ayiba fii gi Maodo amul ayib lim lay sikarloo it amul ayib ñu ne ko lu tax mu ni ni mu ko jote woon noonu la ko joxee ba pare génn bàyyi laa ki la ko jox ah wa kam min matrudin ma taradahu illa cheikhuhu ma wax la ko tey waaw bëri na ku doon dem ca yàlla ñu dàq la ba yeggoo fa nga jëmoon te ki nga topp ci ginnaawam moo yeggul moo tax yeggoo ah ndax assayru ilallaahi alwusulu ila assayru ilallaahi li muy jafe-jafe alwusulu ilallaahi moo ko gën a jafe alwusul li muy jafe-jafe alwaqfu moo ko gën a jafe yéen a ngi dégg li ma wax tey moom dama yaakaar ni sëñ maam Ousmane daa am lu ma jox xoolal maanaam dem ci yàlla li muy jafe-jafe yegg ko gën a jafe yegg li muy jafe-jafe mooy yàgg fa moo gën a jafe yegg ba pare yàgg waaw ndax bëri na ku jëm ca yàlla yóbbaale boppam yeggul bonte ba nee na boo jëmee ci yàlla ëllul xadra naan la xalli anka summa taal xalli anka summa taal ba fi sa bopp te ñëw bëri na ku dem ba yegg ñu ni ko yow a kan mu ne mën a diw doomu diw ñu ni ko dellul bëri na ku dem ba yegg jëflante xelam nekk ci yëg boppam ñu ni ko wàññeekul waaye dëggal Seydu Haaji Malick ba mu départ rabbun tabaraka première station aw rabbun taqaddasa deuxième aw rabbun taala ulwan rabbiyallahu egg na borom bayaan nee na wali mufaadi bal wa man bi daaqat ankara yuraddu bi dawqi wa qawli ulama rabbun tabaraka bal rabbun taqaddasa bal rabbun taala ulwan rabbiyallahu ñu ne ko waa kii kan la mu ne abdun in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abda ah mu mel ni Maodo
saara wasara kama saara wasara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Haaj Malick ah ndax yàlla bi mu wax ak yonent bi ci yegg ga asra bi abdihi la wax awha ila abdihi bu mu yeggee foofu nag moo tax mu ne abdun ah zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jadain asifun yàllaaw yàllaaw kenn néew fi ko dul yow loolu mooy yàllaaw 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 kenn néew fi ko dul yow xam nga buñ la boo demee di wuti bañ jox la da ngay waññeeku moo doon mun yàlla yow laa doon wut wutuma keneen bi nit ñi wut borom yëf yi bi nit ñi wut yëf yi moo doon yëf yi borom yëf yi la doon wut moom après waaw fu boobu ci la Cheikh El Hadj Malick nekk fa bay na day Mawlaaya ma ziltu waaqifan wax fu boobu bay na day rabbihi moom la Seydi Hadj Malick nekk ndax yegg ci yàlla jëflante ak yàlla ba pare yëg ni leneen am na lu dul yàlla moo tax nga dem di woote ji waaw mu ni fa bay na yaday mawlaaya maa diltu waaqifan walan adala waaqifa musuma dañ di taxaw sama kanamu borom te du ma fa jóg itam ñu ni ko waaw nan nga mel mu ni na ma meloon ba may ñëw ah zalilan haqiran mustaghithan li shiddati yal na yàlla defal jàmm amiin yaa rabbal aalamiin yal nañu yàlla boole ci ñiy jariñoo liggéey mag ñi amiin yaa rabbal aalamiin te mag ñi jariñoo seen liggéey mooy defaru képp an laa naabuda illa allah loolu moo doon projet Seydi Hadji Malick li mu mujjee ñaan yàlla mu gën koo yitteel ma Maodo mooy tawbatan xablal manuun ku ñàkk sens ba teew ci sa kanamu borom fekk nga yóbbaale fa sànju sa borom amoo sens ilahi yaa ilahi yaa ilahi ilahi moo doon wax ne lépp والأول والآخر والظاهر والباطن إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون Hadj Malick labbayk bàkkaar ñeent rek ñeent ban bàkkaar ñeent rek ban bii ngay def ci guddi ak bii ngay def ci bëccëg ak ban bi ngay def bi nga wéetee ak bi nga wéetalikoo guddi moo yóbbaale démb bëccëg moo yóbbaale tey moo doon mu ni ilaahi yaa awwalu ilaahi yaa aaxiru ilaahi yaa zaahiru ilaahi yaa baatinu tawbatan xablal manuun nañu yàlla jéggal bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya ak yi ci yoon wi ak ñu def te fàtte ñu ko ci barke suñu maam Seydi Hadji Malick sëñ ma daal góor gi daana ci boole yeneen ñaar sëñ nee na maam Abdoul Aziz Dabakh daana ci boole yeneen ñaar bi nga tey ak bi nga xam ne teyoo ko ak bi nga xam ne teyoo xeetu bàkkaar bàkkaar bi nga xam ne yaa ko tey maa ngi ci kàddu yi foofu yàlla nañu yàlla fayal suñu kilifa yi bëgg ñu àndandoo defaru rek loolu waaye sëñ Pape Makhtar waxoon doy na sëkk jàkkaarloo kilifa yi doy na sëkk yàlla nañu yàlla defal jàmm suba fi moom sës na commentaire du ci am ne tabarakallahu commentaire du ci am dellu rek di sant yàlla dellu rek di sant yàlla sant Pape Makhtar ne fa tabarakallahu sant Pape Makhtar ci taxawaayam fa tabarakallahu ci taxawaayam nag na mu
nekkee woon ak suñu baay. ne na mu nekkee woon ak suñu baay. am fu mu àgg ak moom. am fa tabarakallahu fu mu àgg ak moom. te ñun àgguñu fa. te ñun àgguñu fa. teewul. cër ga mu ko joxoon. cër ba mu ko joxoon. moom la ñu jox ñun ñëpp. moom la ñu jox ñun ñii ñëpp. ànd seeg ñun. ànd ci nag ak ñun. ñaanoo ko yàlla moom it. ne fa tabarakallahu ñu ñaanoo ko yàlla moom it. yàlla dëgëral ko. yàlla dëgëral ko. yàlla wéral ko. yàlla wéral ko. ndax moom kat. du chance su kër Seydi Hadji Malick kese. du chance su kër maam Cheikhul Hadji Malick kese. chance su diine la. chance su diine la. buy wax. ne fa tabarakallahu Pape Makhtar buy wax. bu tuddul Seydi Hadji Malick. bu tuddul maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu. wala Baye Abdou Aziz Dabakh. wala Baye Abdou Aziz Dabakh. radiyallahu taala anhu. radiyallahu anhu. doo xam fu mu bokk. doo xam fu mu bokk. da ngay xam ni kii jullit xàqan la. da ngay xam ni kii di wax jullit xàqan la. la yàlla wax lay jotal. la yàlla wax rek lay jotal. amul si lu mu ciy sédd. moom amul ci daal lu mu ciy sédd. am na ñoo xam ne nag. ne am na ñoo xam ne nag. yàllaa ko wax. yàllaa ko wax. dañ leen fi indi. dañ leen fee indi. pour ñu jotal. pour ñu jotal. message yu yàlla. message yu borom bi subhaanahu wa taala. waaye dem nañu ragal. ne waaye dem nañu ragal. wala xeemeem. wala xeemeem. la nekk ca ñooña. la nekk ca ñooña. ba ragal a wax yàlla li yàlla wax. ba ragal a wax nag li yàlla wax. waaye yàlla nag. waaye yàlla nag. wa kafa billahi hasiba. wa kafa billahi hasiba. yàlla mooy comptable bi gën a mag. yàlla daal mooy comptable bi gën a mag. yàlla du jeexle mukk. ne yàlla du jeexle mukk. suñu baay Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu. ne suñu maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. daf ko misaal si ne. daf ko misaal ci ne. jaaroom mu génne jaaro bi. ne mu génne jaaroom ba ca baaraam ba. te jaaro bii. ni jaaro bii. suñ ko tëmbaloon si océan Atlantique bi. suñ ko tëmbaloon ca océan Atlantique. génne ko. génne ko. ñetti toq yooyu si rogal. ñetti toq yooyu di rogalaat ci jaaro bi. loolu la ñu yàlla jox. loolu la ñu yàlla jox. dese géej gi. dese géej gi nag. moo tax yàlla ñime ni. ne moo tax yàlla ñime ni. ud'uuni. astajib lakum. astajib lakum. wa idaa sa'alaka ibaadi. wa idaa sa'alaka ibaadi. anni fa inni. qariibun. ujiibu. da'wata daa'i. waaye condition nag. idaa da'aani. ndax li yàlla bañ. nee fa tabarakallahu ndax li yàlla bañ. buggul bu ëllëgee. nga ne ko yaa ma ko mayoon. nga ne ko yaa ma ko mayoon. li yàlla bëgg. li yàlla bëgg. yaa ma ko ñaanoon. yaa ma ko ñaanoon. ngir mu mën laa xisaab. ngir mu mën laa xisaab. ngir mu mën laa xisaab. mu mën laa xisaab. moo tax ñuy wax naan. moo tax ñuy wax naan. yàlla xam na lu nekk sama xol. yàlla xam na li nekk ci sama xol. du ma ko ñaan. du ma ko ñaan. moo tax it du la ko jox. moo tax it du la ko jox de. da nga koy wax condition la. ndax ba nga koy wax condition la. kon nag. yàlla du waxantu. yàlla du waxantu de. lu mu wax dëgg la ci moom. lu mu wax daal dëgg la ci moom. lu mu la digit. lu mu la digit. dëgg la ci moom. dëgg la ci moom. inna wa'dallahi. inna wa'dallahi. haqqun. yàlla dong mooy dëgg. mais yàlla dong mooy dëgg. kon gars yi. dégg ngeen fi Makhtar wax. dégg ngeen fa tabarakallahu li fi Pape Makhtar wax. waaye waxuma sax loolu. la ko jiitu. laa ilaha illallah. laa ilaha illallah. Allah. defar dënn yi. soo ko defar xol yi. ndax mu mën a tàbbi. ndax boo leen doon xisaab tey. yiñ fi wax si laa ilaha illallah. liñ fi wax tey ci laa ilaha illallah. ak Allah. adad ja. nee na adad ja. dafay tombeek. alqalbu. as-satru. maa ngi bëgg a guddal. nee fa tabarakallahu maa ngi bëgg a guddal. dañu war a gàttal. nee dañu war a gàttal. waaye daal. commerce bi gën a wóor daal. nee commerce bi gën a wóor daal.
mooy at-tilaawatu. mooy at-tilaawatu. as-salaatu. as-salaatu. wal infaaq. wal infaaq. inna allaziina. inna allaziina. yatluuna. yatluuna. kitaaballahi. kitaaballahi. wa aqaamu salaata. wa aqaamu salaata. wa anfaqu. wa anfaqu. mimmaa إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقنا ci biir aaya ji bu ko commercé doo perte mukk foofu la suñu mbir nekk ne foofu la suñu mbir nekk ne yàlla nañu ci yàlla dimbali ci tëj daal ne ci tëj daal ñaan yàlla bokk ci ñaan yàlla bokk ci amin innal muttaqiina fi maqaamin amiin fi maqaamin amiin innal muttaqiina fi jannatin na'iimin innal muttaqiina fi jannatin wa uyuunin innal muttaqiina fi jannatin wa uyuunin wa nahaarin innal muttaqiina fi zilaalin wa uyuunin جعلنا الله وإياكم آمين يا رب ومنهم يلا نانيو كو يلا بوكو ديفال yàlla bu yaakaar yi tas ne yàlla bu yaakaar yi tas yàlla bu yaakaar yi tas wax leen amin nañu fonkaat suñu xadara bii sëriñ bi ne nañu fonkaat suñu xadara bii pom yi ëpp na ne pom yi ëpp na xadara yi léegi dem nañu ba di koy tuddee ay nit xadara yi léegi dem nañu ba di ko tudde ay nit naan ñu ngi woo diw ak naan ñi ngi woo diw ak Masamba ak Mademba Masamba ak Mademba yooyu ne yooyu ñu ngi génn ñi ngi génn ci yi nga xam ne moom lañ ñu tegaloon ci yi nga xam ni moom lañ ñu tegaloon xalal ñu ko woon xalaloon ñu ko liggéey ko ba mu yomb liggéey ko ba mu yomb lool ñu jël ko tey di koy pasar pasare di koy pasar pasaree ndax poñatu àdduna ndax poñatum àdduna moo taxit nee moo taxit wallahi alazim wallahi alazim musiba yi ñuy dal yëpp musiba yi ñuy dal yëpp fooye bi ñuy fooye diine la fooye bi ñuy fooye diine la rawatina nag suñu xadara yii suñu mag ñu baax ña ne suñu mag ñu baax ña muy sëñ Abdul Aziz Al Amin muy sëñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu ba muy joxe ndigal ne ba muy joxe ndigal nañu tàllal mbalaan mi ba pale ba nañu tàllal mbalaan mi ba pale ba waxin la de dañ ko war a dégg dañ ko war a dégg dañu war a delluwaat ci gox yi dañu war a delluwaat ci gox yi goxaat yi jëlaat jàkka yi lalaat mbalaan mi waaye ñun ñëpp bàyyi nañu jàkka yi léegi waaye ñun ñëpp bàyyi nañu jàkka yi léegi ndax topp xadaraat populaire rek xadara populaire rek kenn bañu ko waaye nañ ko teg ci teguwaay bi waaye nañ ko teg nag ca teguwaay ba defe ko ni ko borom bëggee woon am na ñu doon contre loolu am na ñu doon contre loolu waaye am na kenn ci seen kilifa yi waaye am na kenn ci seen kilifa yi ma dégg mu wax ni mu ne zikru laa ilaha illallah dara gënu koo màgg def ko nag bisu àjjuma gannaaw tàkkusaan moo gën kon ñu newuñu ci kon ñun nag fekkuñu ci ñun kon war nañu téyewaat baax li ñu am ne kon war nañoo téye bu baax a baax li ñu yor ñëpp nañ ñu fekk si waat incha allah ñëpp dinañ ñu fekk si waat incha allah ndax yàlla dong la ñuy jëmmal ne fa tabarakallahu ndax kat yàlla dong la ñuy jëmmal Souleymane wax na ko léegi ne Souleymane wax na ko léegi tudd ñu fi Seydi Hadji Malick tudd ñu fi maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu gannaaw ba ñu ne laa ilaha illallah laa ilaha illallah kenn rek nga mën tudd mu safe kenn rek nga mën a tudd mu
muy Seydina Muhammadu Rasulullah. moom nag la fa yàlla placé. moom kottu nag la fa yàlla placé. ba pare joxoñ ñu ko. ba pare nag joxoñ ñu ko. ne topp leen. ni topp leen ko nag. am lu mu téyel boppam. nee am lu mu téyel boppam. am lu mu ko bàyyeel moom. am lu mu ko bàyyeel moom sallallahu alayhi wa sallam. am loo xam ne nag. am loo xam ne nag. ñu bëggee am ca la mu am moom. suñu bëggee am ca la mu am moom. ak topp yonent bi. ak topp yonent bi. dafa am ñett yoo xam ne. dafa am ñett yoo xam ni. loolu nag. si ñun la dañ ko teg. ci ñun lañu ko teg. muy ban. muy ban. wa man yu'min billahi. wa man yu'min billahi. yahdi qalbahu. yahdi qalbahu. walladina ihtadaw. walladina ihtadaw. zaadahum huda. zaadahum huda. walladina jahadu fiina. walladina jahadu fiina. lanahdiyannahum subulana. loola. nee loola. buñ ca nekkee rek. bu ñu ca nekkee rek. dugg ca. yërmande yàlla. yërmande yàlla. dafa am loo xam ne. nee dafa am loo xam ne. yàlla bàyyiwu ko kenn. yàlla bàyyiwu ko kenn de. hidaaya boobu yàlla dong ma ko téyel boppam. hidaaya boobu daal yàlla dong ma ko téyel boppam. te wax na ko yonent bi. te wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. innaka. laa tahdi. man ahbabta. walakin allaha yahdi man yasha. moo tax su ma gisee gars yi naan kaay ma yóbbu la aljanna kaay. nee moo tax bu ma gisee gars yi naan kaay ma yóbbu la aljanna kaay ma yóbbu la. te yàlla bàyyiwu koog yonent bi. te yàlla bàyyiwu koog yonent bi. yàlla dafa am lu mu téyel boppam. yàlla dafa am lu mu téyel boppam. moo xam lu tax mu téye ko. moo xam lu tax mu téyel ko boppam nag. damay dégg suñu mag ju baax ja. nee damay dégg suñu mag ju baax ja. ak ci xam-xam bi. ak ci xam-xam ba. Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo. nee yàlla na yàlla dollee guddal fanam. di wax ni. nee di wax ni. yàlla. moom yëfam. moom yëfam. moo tax mu ne. moo tax mu ni. xam ni mu jëfandikoo ñoom. xam ni mu jëfandikoo ñoom. ne inna allaha. ni inna allaha. binnaasi. binnaasi. la raufun rahimun. ku ci mën dara. nee ku ci mën dara. képp. allahu yafalu ma yurid. allahu yafalu ma yurid. lële mu bàyyi koog yonent bi. nee lële mu bàyyi koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aleykum. aleykum. bil muminina. bil muminina. raufun rahimun. lii moo koy joxe direct. nee lii moo ko joxe direct. moo koy joxe direct. moo koy joxe direct. leneen lee. leneen lee. muy ñun ñii. muy ñun ñii. ñi bokk nañ ca. ñi bokk nañ ca. bu ñu dund naa fekk de. bu ñu dund naa fekk de. bu fekkee ni duñu naa fekk. bu fekkee ni nag duñu naa fekk. dëgg la si ñun. dëgg la ci ñun. naxuñu yàlla. naxuñu yàlla. te yàlla sax nee na kenn mënu koo nax. te yàlla sax nee na kenn mënu koo nax. mais bu ngeen yaakaar ni yéen a ngi may nax. nee bu ngeen yaakaaree ni yéen a ngi may nax. naxu leen kenn ku dul sa bopp. naxu leen kenn nag ku dul seen bopp. maa ngi guddal wallahi si baax na lool macha allah wallahi si est-ce que ngeen baal ma xaq nañ la baax nee ngeen baal ko xaq. toogaay bi rek moo tax ñu bég. nee fa tabarakallahu toogaay bi rek moo tax ñu bég. ndax tey Sidi Ahmed moo woon toog fii wax. ndax tey jii kat Sidi Ahmed moo waroon a toog fii tey. wax ji jox na ko Maxtaar. wax ji fa tabarakallahu jox na ko Maxtaar. Maxtaar puusaat ma ko. Maxtaar puusaat ma ko. waaye ñoom moom yëf yi. waaye fa tabarakallahu ñoom moom yëf yi. man taalibe la. nee na moom taalibe la. man taalibe laa bëgg doon. nee man taalibe laa bëgg a doon. wax sax bëgguma ko di def. wax sax bëgguma ko di def. nee wax daal bëgguma ko di def. waa Serigne Ba Maxtaar ne fa tabarakallahu Serigne bi dani wax sax bëgguma ko di def. Serigne Ba Maxtaar nee na wax ji bon mooy wax ju amul njariñ. waaye fa tabarakallahu sa waxtaan wii si dugg na ci xol yépp. ne ida daani bi rek. ñun ñëpp fa tabarakallahu jàng nañ ci jàng bu bees.
ne man mii mi ngi mel ni aaya bi maa ngi koy door a dégg wallahi alazim loolu kay tabarakallahu si am na njëriñ sëriñ bi ne yàlla nañu yàlla jàppale yàlla nañu yàlla jàppale amin yàlla nañu yàlla jéggal amin yàlla na yàlla méngoog suñuy mbir yàlla na yàlla méngoog suñuy mbir ñu gën a góorgóorlu bu baax rek. ne sëriñ bi ne ñu gën a góorgóorlu bu baax rek. ndax yëf yi yomb na ba pare. ndax yëf yi kat yomb na ba pare de. la jafe woon. nee la jafe woon. mag ñi defar nañu ko. mag ñi defar nañu ko. ñun sant rek moo ñu wax. ñun sant rek moo ñu wax. bu ñu toogee di ñaanaat sax. ne bu ñu toogee di ñaanaat sax. yàlla daf ñuy jéppi. yàlla daf ñuy jéppi. may nañ ñu ba pare. ne may nañ ñu ba pare. ki la may ba pare. ne ki la may ba pare. soo bëggee mu dolli la. soo bëggee mu dolli la. doo ko ñaanaat. doo ko ñaanaat. da nga koy sant. da nga koy sant. doo ko ñaanaat. ne doo ko ñaanaat. da nga koy sant. da nga koy sant. cant gi moo des. ne cant gee des nag. suñu manque yëpp nag. suñu manque yëpp nag. cant gaa matul. mooy cant gu des rek. yàlla bu ñu goree di ci kanamu yàlla. yàlla bu ñu goree di ci kanamu yàlla. sëriñ bi ne yàlla bu ñu goree di ci kanamu yàlla amin. ni ma waxee sànq rek. ne ni ma waxee sànq rek. yàlla dafa baax dafa yaatu. yàlla dafa baax lool yaatu lool. taxaw ni ku ma ñaan ma may la. taxaw ni nag ku ma ñaan ma may la. يا كرام الكرماء يا أرحم الرحماء يا لطف اللطفاء يا بداء واو يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا لطف أنت المعد لكل ما يتوقع وجعلت معتمدي عليك توكلا أبسطك في سائل نتضرع يا من يرى ما في قلبي ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وبحق من أحببته وبعثته